lii nag ab xibaar la boo xamante ni mu ngi ñeel kii nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ñu jëlee ko fii ci page Facebook bi ki nga xamante ni moo di Cheikh Thioro Mbacké. Cheikh Thioro Mbacké moomee nag di xamle ne kii nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko daal jëlee nañ ko fi nga xamante ni moo di hôpital principal ba yóbbu ko fi nga xamante ni moo di Cap Manuel. loolee nag nee nañ daal ñu ko def ndiki démb te liñ ko def noonu nag maanaam yëguluñ ko tamit ki nga xamante ni mooy médecin bi nga xamante ni moo nekk foofu sa réanimation sa hôpital principal. kon mu mel ni Ousmane Sonko jugee ne hôpital principal dem Cap Manuel waaye demul sax fi nga xamante ni moo di Sébikotane gi nga xamante ni fa lañ ko defoon mandat dépôt. ki nga xamante ni moo di Cheikh Thioro Mbacké nag moom muy publier loolu nag di xam ne daal maanaam yëguluñ ko sax médecin bi nga xamante ni moo ko yoroon foofu sa réanimation su hôpital bu principal mu nekk nag mbir moo xamante ni kon mbir mu doy waar la. waaye si fàttali nag fan yi ñu génn na le ci benn live bu ki nga xamante moo di Pape Alé Niang doon def junj woon na lu mel noonu mais fan yi ñu jëm ni ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko dinañ ko transféré maanaam dinañ ko génne fi nga xamante ni fa la nekk